Oui, Célestin. Oui. Mais c'est le Sénégal, non, j'ai pas compris. Lan moo xew mel ne ndëpp bu tas lu xew jàppal Karim bàyyil Karim sàcc la du sàcc Karim président ci tribunal lu xew mel ne mbër bu daanu nangu ne daanewul lu xew mais quand même ñun ñoo leen jàngal la civilisation française et occidentale ngeen roy ñu quand même mais nekk ci salle bi di barti bëti foo tourné dégg ñu naan Karim Wade Ndiak Farah Wade Ndiak ñi naan ay leneen ay Macky Sall Torodo on n'est pas venu pour Torodo ak Wade Ndiak Farah Wade Ndiak quand même un peu de respect pour la justice sénégalaise et la juridiction quand même hein maître El Hadji Diouf maa ngi koy soog a gis dafa yaakaar ne nit ki ba nga koy layal da ngay xam ci làmp bu muy nàmp nga layal ko man tubaab laa ci ndey ak ci baay waaye olof daf ma ñor ba ma jàng ko ni leen français ñoree ba ngeen jàng ko ba mun ñu ko jàngal sax ñun français yi moo tax ñun ñu jàng olof quand même pour mun a layantu El Hadji Diouf mooy kan ba jël làmmiñam bu rëy bi naan Madické Niang ak Amadou Sall sama collègue yi du ñu plaider fu mu ko teg bëkkate fan la ko teg moom Kaolack goog mu juddoo dina xam ne man tubaab bu xonk coor ci ndey ak ci baay maa ngi dëkk vers les vallées du fleuve côté de Marseille derrière Toulon à la gare Charterie chez Madame Bouchon bu ñu kenn rey loi 45 bi nga xam ni moom moo jox la 44 bu leen fàtte ne France moo leen colonisé ñoo leen jàngal juridiction ci ñun ngeen di roy sàcc bu sàcc ginaar France def ñetti weer bu ko sàccee Sénégal def ñetti weer kon c'est la même loi quand même mais parti mbalax tëlax mel ne ku simb bu yàqu waxa fu Sadio simb kat jaax xam naa di ngeen ne tubaab bi fu mu xamee Sadio lijjanti Sénégal ba xam ko bekkete Daaxo Mbay lii la procès bu mel nii bu amee du ma teg tànk sama Sénégal si affaire bi ma ñëwee gis nit ñi di ran ma ne lu xew ñu ne pour dugg mais ran mais ne kuy bare ku nekk génne sa carte ma kii ko yor Karim yoru ko képp mais qu'est-ce que ça veut dire ça dama ne seen bët noonu la ca nekkoon jóge fa kakaw tiimoon togg ko ak ki ko santé dinañ ko war a laaj li ma wax olof bu leer nañu la si c'était en France je veux dire que la marmite dans la marmite il y a une petite charcuterie qui est dedans et personne n'a trouvé ce qui est dedans le cuisinier et le pâtissier se sont responsables de ce qui est dedans vous savez donc kon bu ñu kenn rey Karim dafa gisul moo tax jëlul ku gis mooy jël ku jël dafa gis anamu 600 milliards ngeen wàññi 400 ngeen wàññi 100 bakañ xale bi moo yoroon asamaan yor suuf waaye yëngal ngeen asamaan ak suuf gisu leen bàyyi leen ko quand même tribunal nag fula ak fayda mooy tax ba ñëwaat fii waaye ay cipatu gaaruwaale sani ay xaram lu ko fi jaar balaa may commencé di wax sax ni man la Michel Mur maa ngi gis avocat wu état bi commencé di léemu nit ku ñuul day léemu waaye tubaab tamit dafay léemu ni ngeen di waxee léemu ñun noonu ñuy léemu moo tax balaa ma taxaw di wax muslu naa ci ñoom j'ai bien dit que yéen ma yàlla musal ci ni olive ni neexalee sauce ba mu neex te du ko yàq yéen ma yàlla musal ci ñi ma war a musal ci tatu olive mais ñaan ci barke charcuterie ak champignon yàlla ma yàlla musal ci cat ak bët bu xonk yàlla ma yàlla musal ci li ma weex tàll nekk ci biir avocat yi ñuul koko ñu may catu yàlla musal ma ci seen cat ak lamiñ ku nekk am nga li nga gëm man am na li ma gëm lu tax may plaider Karim am li ma gëm la sama juróom-ñaari maam ay waliw nañu ci diine gi ma nekk ndax Jean-Louis Jean-Pierre était à Saint-Pierre de Sacré-Cœur Jean-Louis Jeannot était le gardien des temples de musée et de la musée des musées de Murat kon kooku ku ñu ñaanal nga xam ne samay mamati maam dañu bokkoon ci ñi nga xam ne ci diine bi ma nekk dañu leen fonku dama ne ni ngeen amee imam noonu ñu amee ay prêtre amee ñoo xam ne ñuy jiite jàngu bi sama mamati maam yàgg na jiite église du tey la cathédrale de France sama maama ko doon jiite kon dama ne ku ñaan ci xaaxa fuupa ñu ñaan ci fuupa xaafa bu ñu kenn xay